ci li nga xamante ne ni mooy revue des titres bi journal bi waaye comme moom la njëkk a indi rek waaw mu ngi noonu bi moo jiitu muy Sud Quotidien tey nag moom la ñuy dooree li nga xamante ne ni mooy la revue des titres. Gis nañ nag ci xët bu njëkk bi kii di président de la République Bassirou Diomaye Faye moo ci nekk mu ne quand Diomaye peine à être entendu. mu mel ni nag jamono ji ci campagne yi kenn dégluwul ki nga xamante ne ni mooy Bassirou Diomaye Faye dafa am problème sax pour faire revenir aux Sénégalais à la raison. moom la Sud Quotidien xëyee ci xët bu njëkk bi. mu mel ni nag siège taxawu Sénégal boobu foofu ca Dakar dañ ko saccagé incendié ko. Khalifa Sall nag di ko dénoncé bu baax a baax nee na nag acte bi dafa grave te duñ ko bàyyee noonu. ñoom waa taxawu Sénégal ministre de la justice nag jël na si ay dogal moom ministre boobu ngir xool rek lépp loo xamante ne ni laalee nañ ko ca boobee saccage ñu teg leen loxo. waaye tamit moom président de la République ba mu demee foofu nga xamante ne ni mooy Arabie Saoudite piral na fa li nga xamante ne ni mooy vision 2050 boobu nga xamante ne ni nag taxawal nañ ko si lu yàggul dara. ñu dem ci beneen yéenekaay rek muy Le Soleil mu ngi noonu ministre de la justice moom la ñuy wane noonu mu ne les mises en garde du garde des sceaux. moom nag ministre bi indi na li nga xamante ne ni mooy ay leeral ci li nga xamante ne ni amoon na fi niki démb fële ca siège taxaw Sénégal ak acte de violence yi nga xamante ne ni remarqué nañ ko ci campagne législative yi. moom nag nee na des enquêtes annoncées dinañ amal ay enquêtes ci li nga xamante ne ni mooy jëf yu ñaaw yooyu nag nga xamante ne ni amoon na niki démb ak bërki démb. mu mel ni nag ci premier jour bi rek gis nañ ay éclatement yoo xamante ne ni mooy ay affrontement entre Pastef ak waa sàmm sa kàddu te du nekk loo xamante ne ni dañ koy rafetlu bu baax a baax. waaye tamit waa Union citoyenne buntu bi ñoom nag pour les campagnes législatives dañoo opté rek ngir def li nga xamante ni mooy visite de proximité. ku ko xam rek xam ni mooy les porte à porte. ñoom nag baaxoo nañ di def loolu. mu mel ni nag fële ca Louga tamit gis nañ tamit 23 coalitions pour 2 postes de député. mu nekk nag lu xaw a doy waar trop ndax boo xoolee Louga dafa am benn posture ci li nga xamante ne ni mooy langue politique bi. 2 postes pour député rek amaana dina xaw a néew trop foofu ca région bu Louga. ñu dem ci beneen yéenekaay bi di point actu tamit ñëwaat ci li nga xamante ne ni mooy législative du 17 novembre yi nga xamante ne moom la ñuy waajal. la campagne risque de sombrer dans la violence. mu mel ni nag dañ ko dooree ak li nga xamante ne ni mooy violence xeex saccage yàq ba nga xamante ne ni sax instant bi kenn talatul li nga xamante ne ni mooy tëral sa programme wala wax li nga xamante ni moom nga dëgmal boo demee fële ca pencu ndaw réew mi. mais violence dañ ko dooree ba nga xamante ne ni moo nëbb lépp loo xamante ne ni mooy programme ak li nga xamante ne ni moom la député yi war a waxtaanee. mu mel ni nag violence yi bari na. société civile bi nag condamné na képp koo xamante ne ni acteur politique nga mais tamit wax na état du Sénégal mu jël ay responsabilités am ci yooyu noonu nga xamante ni mooy acte criminel yi. Barthélémy Dias ñëw na tamit wax si nee na nag acte yooyu duñ ko bàyyi noonu te dinañ leen topp ba fa mbaxane doone benn. Abbas Fall présente ses excuses ndax gis nañ li nga xamante ne ni waxoon na ko fi ndax waa taxawu ñoo ko attaqué. mu ne nag day riposte bu beneen yoonee. moom nag loolu nag indil na ko nag gàllankoor yu baree bari moom Abbas Fall. amaana sax bu démb doon tey loolu mu wax du ko wax ndax indil na ko sax ba yoon teg ko loxo ngir entendre ko ci yooyee fee nga xamante ne ni nag waa taxaw Sénégal ñoom dañ ko indexé directement. ñu dem ci beneen yéenekaay muy L'Obs tamit moom tamit dikk ci li nga xamante ne ni mooy kii di président Macky Sall. boo leen xoolee moo nekk ni moom nag Macky s'expose au désaveu. mu mel ni ki nga xamante ne ni mooy Macky Sall ginnaaw bi nga xamante ni wax na fële ci RFI moom président Macky Sall. enquête nag am na ci li nga xamante ne ni dina ñëw wala du ñëw fii ci territoire bi ngir amal campagne législative yi mais amaana bay wéy na mbuus ndax ñu bari ñi nga xamante ne ñi ñooy acteurs politiques yëpp commencé nañu seen ay campagne ci législative yi.
Abbas Fall, l'audition ratée à la sûreté urbaine. mu mel ni nag fële nag ca li nga xamante mooy siège Taxawu Sénégal, le vigile et 4 gardes qui dormaient au siège de Taxawu Sénégal ñoom nag déglu nañ leen ba pare. mu mel ni affaire yi ba tey rek mu ngi ci loxoy yoon pareegul. ñu dem ci beneen yéenekaay bi di Les Échos moom tamit ñëw ci li nga xamante ne ni 3 syndicalistes licenciés par Waly Diouf Bodian. maa ngi la ko doon wax sànq Abdou Khadre. mu mel ni nag moom Waly Diouf Bodian statut WhatsApp lañ jël ay grave accusation def ko statut WhatsApp ci propos ki nga xamante mooy DG bu port autonome de Dakar. moom nag licencié na ñooñu léegi nag intersyndical bi nga xamante ni ñoo nekk foofu ca port autonome bu Dakar nag ñooy ñaan ki nga xamante ne ni mooy président de la République ñu jëlee fa ki nga xamante mooy Waly Diouf Bodian. waaye nag Thiané Sarr moom syndicaliste la foofu ca port autonome bu Dakar nee na agent yooyu nga xamante ne nii nag dañ leen renvoyé amuñu benn yoon dëgg, mais tamit mu ngi demandé au DG mu pardonne mu baal leen jéggal leen ndax moo ëpp solo. mu mel ni nag Abdoulaye Sylla moom tamit ci ab meeting nag moom mu ngi défier ki nga xamante ne ni mooy Ousmane Sonko. mu mel ni rek opposant yëpp instant bi ñoom ñëpp seen cible ki nga xamante ne ni mooy Ousmane Sonko la te jaar na yoon bu baax a baax ndax fu mu dem rek ci campagne rek wane fa li nga xamante ne ni mooy taux de popularité moom Ousmane Sonko njiital Pastef boobu. nee na nag qu'il accepte de débattre avec moi et je vais lui prouver qu'il n'a rien compris. nee na nag moom Ousmane Sonko na jéem a toog waxtaan ak na nangu waxtaan ak moom ci débat di de ba xam dina xam ni moom amul dara loo xamante ne ni comprendre na ko. moom Abbas Fall nag moo Abdoulaye Sylla moo wax loolu. nee na nag le businessman que je suis va montrer aux fiscalistes qu'il est comment on crée la richesse et la valeur ajoutée. nee na nag moom businessman bi mu nekk nag mu ngi noonu ku si nekk rek yaa ngi natt sa doole rek ci li nga xamante ne ni mooy sa potentiel adversaire te loolu tamit am nañ si raison bu baax a baax. boo xoolee foofu ca Mbour meeting bi nga xamante ni Ousmane Sonko amaloon na ko fa moom tamit wax na jëmale ci ki nga xamante ne ni mooy Amadou Ba ak ki nga xamante ni mooy Barth. certains parlent mais ils n'ont même pas de bac. il n'a qu'à publier son. nee na nag kooku na publier CV. keneen ki nee na Amadou Ba xam nga ñaar lañ. kenn ki amul bac bu mu nee na wane li nga xamante ni mooy CV am. Amadou Ba nag nee na nag épinglé nañ ko ci 2 rapports te bu ñu jógee ci lii nii dina ko leeral bu baax a baax moom Ousmane Sonko moo ñu ko xamal ci journal bii di Les Échos. ñu dem ci beneen yéenekaay régie bu baaxee rek ñu demaat ci beneen yéenekaay bi rek xool lan lañ ñu indil. waaw mu ngi noonu Dakar Presse tamit ñëwaat ci li nga xamante ne nii les vieux démons ressurgissent. mu mel ni rek luñ cauchemar yi nga xamante ne nii ñu ngi ko doon am en 2021 genre yooyu noonu rek mooy ñëwaat instant bi mooy acte de violence yeeg yooyu noonu nga xamante ne nii mun nañ ñu jàlloon na suñu ginnaaw instant bi nag mu mel ni Sénégal léegi rek heure bu amee li nga xamante mooy ay élection rek day xaw a mouvementé day xaw a métti acte de violence yi day bari. mais nag ministre bi jël na si ndogal mu les auteurs trahis par une caméra de surveillance. mu mel ni nag képp koo xamante ne nii rek laalee nga si rek caméra de surveillance yi dina la feeñal. Khalifa Sall annonce une plainte. vague d'indignation de l'opposition et de la société civile. ñoom mu Ndiaye Cissé ñoom ñëpp ñoom wax nañ ci loolu noonu nga xamante ne ni mooy acte yooyu ñu def fële ca siège tax sàmm sa kàddu. ñu demaat ci beneen yéenekaay rek yéenekaay bii di ñëw ñu xool mu ngi noonu l'info tamit ñëw ci li nga xamante ne ni attaque bu siège Taxaw Sénégal la campagne d'indignation Khalifa Sall. nous avons toutes nee na am nañ image yëpp yoo xamante ne ni gis yu amoon foofu noonu nga xamante ñoo amal yooyee incendie. nee na nag ñu ngi àddu ki nga xamante ni mooy état bi ngir ñu jël si ay dogal. Barthélémy Dias nag nee na acte criminel la kenn du ko baal te dinañ ko topp ba fu mbaxane doonee benn dinañ leen topp ba mu sës. nee nañ nag gis dégg nañ ki nga xamante ne ni moo nekkoon di wax ay militant am ngir ñu attaqué waa sàmm sa kàddu te kooku mën nañ wax kan la xam nañ kan la ndax moom sax la ñu bëgg a entendre fële ca sûreté urbaine muy Abbas Fall. léegi nag nee na moom acte
acte yooyu nag kenn du ko cautionné moom Barthélémy Dias te loolu nag dinañ ko biral bu baax a baax Moundiaye Cissé ñëwaat ci li nga xamante ne ni mooy série de violence yi ci campagne yi nee nañ nag ñu woo les acteurs politiques ñu gën a apaiser li nga xamante ne ni mooy le débat bi nañ ko gën a apaiser c'est très mouvementé mu ngi noonu ñu demaat ci beneen yéenekaay source a ñëw ci li nga xamante ne ni mooy tête de liste de la coalition And Beesal Abdoulaye Sylla cogne contre certains de ses concurrents morceau choisi moom nag Amadou Ba un homme du passé nee na Amadou Ba nag instant bi taam wéy na moom daal boo bëggee dégg dëgg rek Ousmane Sonko daal la kii moom la teg choc waaw moom la teg choc mu ngi noonu affaire de provocation et de vendetta et d'apprenti blé goudé mu ngi noonu boo xoolee fii mooy saccage pied fële ne siège taxawu Sénégal neen nag ci provocation la tàmbalee ba affaire yi mujjee fii mais nag fi mu mujjee doy na waate aussi jéggi na dayo bu baax a baax ñu demaat ci beneen yéenekaay mu ngi noonu foofu ca Saint-Louis mooy Ndar ñoom nag ñàkkub ndox ak courant bu méttee métti moo fa nekk mu mel ni nag bu ñu nekkee di campagne fii ñoom waa ñi nga xamante ñoo dëkk foofu ca Saint-Louis ñu ngi dund lu méttee métti waxuma laa ndox sax mais courant rek boo xëyee rek surtout période bi nga xamante ni moom lañ nekk rek nga ñàkk ko rek di nga nekk ci ay jafe-jafe bu baax a baax mu ñu ngi noonu double coupure d'électricité et d'eau calvaire à Saint-Louis population bu Saint-Louis bi nag ñu ngi woo bu baax a baax ñi nga xamante ne ni mooy les acteurs politiques à ce que ñu bàyyi leen ginnaaw bu ñu bàyyi leen xel bu baax a baax ñu dem ci beneen yéenekaay mu ngi noonu waaw kay le Dakar waa sport mu ngi noonu Ballon d'Or 2024 Rodri sacré pour la première fois Aitana réalise le doublé mu ngi noonu ñu ngi ko yaakaaree woon nag comme ñu bëree bëri ñu ngi doon wax naan Vinicius moom Ballon d'Or bi affaire bi nag surprise la def ñëpp ndax boo xoolee Rodri lañ jox ki nga xamante ne ni mooy Ballon d'Or bi nga xamante ne ni mooy le Ballon d'Or mondial ñu dem ci beneen bi. mu ngi noonu ba tey rek moom lañ indiwaat Rodri remporte le Ballon d'Or 2024 à la surprise générale devant Vinicius Junior ak ki nga xamante ne ni mooy Bellingham moom nag Rodri moo jël li nga xamante ne ni mooy Ballon d'Or mondial bi waaye nag ñu jeexalee ko rek ak le roi des arènes Modou Lo moom nag wax na ni moom dafa bëgg a bàyyi bëre te du ñàkk li nga xamante ne ni mooy couronne roi des arènes loolu nag c'est à débattre ndax déggoon nañ fi Yékini bu ñu demee rek ba ci cëppaandaw bi rek xëy na dina ko maintenir ba keroog muy génn mais nag c'est un phénomène la. lii la boo toogaatee ban proposé la 200 millions. mu ngi noonu 200 millions neexut a fay moom te ku yàgg ci couronne bi rek gën a yéegal li nga xamante ne nii mooy sa cachet. mooy sa cachet waaw doy na waar mu ngi noonu loolu lañ indi woon ci li nga xamante ne nii mooy la revue des titres d'aujourd'hui ñu ngi leen jaajëfal ñëwaat rek ci li nga xamante ne nii mooy suñu deuxième partie de la matinale. C'est bon.